jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen chaîne bu mag bi di Touba Mbella TV comme ni nga xam ne noonu lañ koy defee saa su nekk tey nag ñu ngi ci seen émission bu mag bi di bisu koor ñu gën ko xam ci jour de la koor ñenn ñi di ko wax jour du Ramadan maanaam muy bisu koor maanaam ana lan mooy li nga xam si ne moo ci war ab jullit ci bisu koor ñu ci ànd ak imam Ahmadou Badawi mu nekk borom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee fii ci biir réew mi ak ci bitim réew moom lañ fas yéenee àndal tey bu ko defee kon imam ñi ngi lay nuyu baax di la wax nga nuyoog mbokk yi nga xam si ne ñu ngi ñuy seetaan. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñoo ngi leen ziyaareti ziyaar bu gën a rafet ba gën a taaru di jóge suñu xool jëm ci seen jëmm yu tedd yi ñu ñëwaat ak yéen ci seen bisu koor muy yawmu Ramadan di si àndateeg seen bu mag bii di Touba Mbella TV muy sunu ñaareelu bis ci koor gi comme ni leen ko waxee woon rek di leen ñu topp ci seen bi nga xamante ni mooy seenum njariñ diine ca kanam lañ ci jëm te dara desul ñu dara demul ñu des ñu war a waxtaane waat bisub koor ak nit ki liñ ci warloo koor nag day loo xamante ni daa iman dañ ko war di fàttale ndax moom li muy yaatu yët ñaari farata rek la am muy lan muy la nga xamante ni moom la ci yàlla joxe muy ñu yéene ndax doomu aadama bi su yéene wut amul dara loo xamante ni mën na koo def mu nekk lu ko yàlla di faye ndax innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa yonent bi alayhi salaam nee na yàlla ci yéene rek lay faye nit ki même dangaa yéene te defoo sax yàlla dana la fay kon doomu aadama bi na nga yéene bala ngaa am pas-pasu taxaw di woor ci guddi ki nga xamante ne ci la weeru feeña na nga taxaw yéene gu yaatoo yéene gu màgg ngir fas yéene woor weeru koor wi yëpp su yàlla defee nga dog ci diggante bi nag nga defaat ba ni yéenewaat boo xamante ne yéene gu bees la waaye jëlee na ci borom xam-xam yi ñu ne saa yoo xasee ba yéene benn yoon bi mën naa yóbbaale bis yëpp waaye su la neexee nag ngay feddali yéene di feddali yéene ngir saa yoo dogee ba fajar gi ngay xeddal nga feddaliwaat yéene waaye yéene gu njëkk nga yóbbaale na yëpp. beneen farata ba mooy nga moytandikoo lépp loo xamante ni lu yàq sa koor la lépp lu yàq sa koor nag xam nañ ko su koor dikkee ñuy concentré wu ci lido baaxut day yàq koor ndax danga naan damay dàq koor waa soo dàqee koor ana jën tiyaaba nga cay amee ak tiyaaba yi nga war a am yëpp soo ko dàqee fan nga jëm ak loo xamante ni da nga koy def lépp loo xamante ni da nga koy def mu yàq sa koor beneen ba lépp loo xam ne da lay jox zahwa bànneexu bàkkan nga di ko moytandikoo daw ci bu baax a baax xam ni mën na laa yàqal lu baree bari ci sa biir weer wi kon nit ki yow yaay taxawaay wu dëgër am sixa bi nafsika dañ ne lépp loo am day joxe bànneexu bàkkan dinaa ko sori ndax lim may yàqal ci sama koor man rek maa ko xam te gaa yi kat ñu waxtaan wax dëgg da caa bokk muy xam ngeen ni kat koor képp ko am te ni da nga cee dog ta tey ko borom bi digle na la ay xaddu yoo xam moo war ci yow te mooy lan benn ba mooy di nga woor ñaari weer yoo xam te ne daa tegaloo mooy dangaa dog ta tey ko moo xam dangaa doge sa bànneexu bakkan te nit ki sax suy dog ta tey ko bànneexu bakkanam lay doge moo tax kon di nga woor ñaari weeri koor yu tegaloo yoo xamante ne benn du ci bés benn du ci dog benn bis beneen ba wala nga leer juróom-ñett fukki miskin beneen ba wala nga goreelub jaam te xam ngeen ni goreelub jaam amatut kon leer juróom-ñett fukki miskin moo fi am wala woor ñaari weer kon benn bànneexu bakkan su la waree yóbbee ñaari weeri koor yu tegaloo kon war ngaa moytu bu baax te benn weer nag dafa yàggut ndax bis dafa gaaw te jamono changé na kon nit ki war ngaa taxaw ci lépp loo man pour sàmmanteeg ñaari farataam yi nga xamante ni kott la li muy yaatu ñaari yi rek la yor ngir yombalal doomu aadama yi ngir borom bi xam ni koor méttiwaay bi ci nekk su ci tegoon leneen lu gën a bari rek nit ñi danañ yokkat waaye beneen ba ñu xam ni koor du yàlla ci ñun rek la ko farataal da ko farataaloon ci ñu jiitu woon ñëpp ndax ñi nu jiitu woon ñëpp yàlla da leen waxoon ñuy woor mu egsiwaat ci ñun yàlla digalaat ñu ñuy woor su doon ci ñun la ko farataal di nga dégg polémique am waaye borom bi kenn du polémique ak moom ndax dafa mat ba avant mat di ñëw te moo fi jiitu mat te ak matam mooy mat ak mataali moo tax nit ki war a taxaw bu baax a baax xam ni borom bi tabaaraka wa taala lii mu ko digal change am la kon war na koo dem jëfi
kon nan góorgóorlu bu baax ci weer wi waaye nanu góorgóorlu bu baax ci bis bi kon lii la leen indiloon tey ji nag ci bisu koor incha allahu rabbi su ngeen ñu toppee suba ak jàmm di ngeen diggal leneen xamaat leneen ci yawmu Ramadan ci site bu mag bii nga xamante ni mooy Touba Mbédé TV jërë ngeen jëf